dañ ñëwoon tey gane si suñu xarit suñu soppee suñu sëriñ sëñ Bass Abdou Khadre ndax dañoo bokk ak moom liggéey boo xam ne dañ ci war di toog di waxtaan yàlla dogaloon mu invité ñu woon ci këram ga nekk ci Dakar ñu demoon fa jataay bi am ak moom solo mu ne su ma sañoon jataay bi Touba lay doon ñu d'accord ci ak moom ba ñëw fi tey bureau national bi yëpp mën naa wax ne ñëw nañ di ko ndokkeel di jaare ci moom di ziare xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké mi ñuy ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér comme ni ko ñëpp di ñaane te yàlla na ko yàlla nangu ñëw di feddale ak moom kóllëre wolof day wax ne yanukatu xëddeen dañuy diisoo loolu moo dox suñu diggante ak ñoom ñun dañu nekk ay imam gannaaw bi ñu nekkee njaboot ba pare juddoo ci këru diine yi yaroo fa jànge fa yàlla dogal ñoo nekk ay imam ci gox yi ñu nekk ñu war a nekk kaddu kilifa diine yi nekk seeni bët nekk seen nopp waaw jikko yàqu yi moom ñëpp a ko constaté ñëpp a ko constaté ñëpp a koy jàmbat aussi ndax arrangé wul kenn ndax am réew bu fekkee ña fa dëkk yaruwuñu ñàkk yar ga dana laal ñëpp moom ñi yaru te tuuti sax te bëriwuñ nag ñi yaru sax yàq yar bi dérangé na leen kon ñëpp la dérangé li ko waral gëstu la laaj ndax dafa xóot ndax xóot na lool yara di ko gi xóot na lool ci dëkk bi waaye nag pexe amut ndax yonent yi yàlla yónni yëpp rawatina yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafay wax ne jàngalee tax ñu jóg mais yar lay jiital boo demee ci alquran ñetti béréb yàlla tudd na fa jàngale ak yar waaye ñaari béréb yëpp yar lay jiital dafa mel ni yitte ji ñu daan jox yar joxatuñ ko yar léegi ñi ngi jàngal nit ñi mais kenn yaru leen loolu nag ñun ñëpp ci am responsabilité ñu jàpp ne kon imam yi am nañ ci responsabilité aussi ñun bu soobee yàlla danañ jël suñu responsabilité bu mat sëkk lépp lu ñu man xam ko ne suñ ko defee soppeeku dina am ci wàllu yar bi danañ ko def ndax loolu moo ñu jik